بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan suñu borom bi tabaraka taala mu defal leen tawfiq te defal ko ñëpp di ñaan suñu borom bi azza wa jalla mu defal leen saada di ñëwaat ak yéen ci ñaareelu jotaay ñaareelu vidéo ci jubbanti ngóor soos yi tout tànk loolu di Bachir Diouf ci vidéo boobu nga xam ne nee ñun la ci tontu def ca njomb yu rëy ya dem leeraloon nañ wax ji mu wax ne ci wax ji mu waxoon ci wàllu xadis xayit mi wax ne benn wéru ci ñu fàttali leen nag maanaam loo xam ne maa ngi ko koy fàttali maanaam tontantewu mag Bachir maanaam tontan wax dëgg yàlla nekk ma fii di tontante ak Bachir ndax loolu yaakaar naa bokk gërëm moo ko daal maanaam di tontante ak Bachir ñu naan maa ngi tontante ak Bachir maanaam dama koy jubbanti waaye tontante ak moom wax dëgg yàlla loolu def ma ko loolu lay njëkkal bàyyi loo xel tey kon démb vidéo bu njëkk ba leeroon ci ay tomb yu bari léegi tey dañu jàll ci beneen tomb ci waxi Bachir ji mbokk yi nañ déglu Bachir ci waxi al-Imam Shafii leeral nañ ko fa Majmuu Zawaa'id téere yu bëri na silsilatu saxiixa leeral nañ ko fa ci wax bi nga xam ne moom la imam Shafii wax al bidaatu bidaataani mazmuuma ak mahmuuda lu leer la ñu jël ci wax Omar bi yaa ngi dégg de xaama mayaat leen ko ngeen dégluwaat ko mayaat leen ko ngeen dégluwaat ko imam Shafii ba boo demee ci xilyatul awliyaa leeral nañ ko fa Majmuu Zawaa'id téere yu bëri na silsilatu saxiixa leeral nañ ko fa ci wax bi nga xam ne moom la imam Shafii wax al bidaatu bidaataani mazmuuma ak mahmuuda tayib Mouhamed Bachir nee na wax ji al imaamu Shafii rahmatullahi wax ci wàllu bidaa al bidaatu bidaataani nee na boo demee ci téere yu bëri leeral nañ ko fa may wax de nee na téere yu bëri boo demee ci Majmuu Zawaa'id nee na boo demee ci Shaatibi Majmuu Zawaa'id xilyatul awliyaa leeral nañ ko fa subhaana al hayy al qayyuum alladi laa yamuut maanaam li ma ci njëkk a jàng li ma ci jàngat mooy maanaam Bachir ni mu koy waxee day mel ni li muy wax ku ko xam wallahi alladi laa ilaha illa hu téere yi muy tudd maanaam aw tur képp ko boole téere yi amul benn téere boo xam ne amul benn téere yi mu tudd amul ci benn boo xam ne jàng na ko mu jeex amul wala sax mu jàngal ko ba xaaju ko amul wala sax mu jàng ko sax laa wax amul Majmuu Zawaa'id da koy dégg nii rek maanaam dégg la ci am ak tuuru téere bi la xam nga xam tuuru téere xam la ci téere ba moom daa bokkul xam nga te loolu daa mën a ñàkk daal maanaam loolu day dugg ci buntu wor ak tricher ci buntu xam-xam tricher al ghish te loolu dafa xaraam di tudd loo xam ne da nga naan leer na ko fa te wóor na nañ lii ngay tudd dara nga ci xamut waaye li ma ci ñor mooy wax nee na waxi al imaamu Shafii ji boo demee ci xilyatul awliyaa leer nañ ko fa ak ban mu ne Majmuu Zawaa'id ak ban mu ne silsilatu saxiixa loolu mu wax nag dara amu ci dara wéru ci demeewut noona aslan wax imaamu Shafii ji man gisuma ko ci Majmuu Zawaa'id maanaam wax imaamu Shafii ji gisuma ci Majmuu Zawaa'id fu ñu ko leeralee amut gisuma ko bu ko gisee na ma ko leeral maanaam nañ ma génneel ci Majmuu Zawaa'id wa manbaul fawaid bu al imam al Haythami rahmatullahi alayhi fan la firam fàcce waxi al imaamu Shafii ji bam naan ba Bachir naan boo demee ci Majmuu Zawaa'id waxi imaamu Shafii ji leer nañ ko foofu nañ ma ko génneel maanaam xoola wii dëgër fi loolu it maa ngi lay dénk da nga ci delluwaat ginnaaw waxi al imaamu Shafii ji wax ne al bidaatu bidaataani bidaatun mahmuuda nga ne min ci leer nañ ko ci Majmuu Zawaa'id Majmuu Zawaa'id yor na volume 10 volume yaa ngi nii wax ma fan la nekk fan la nekk booba da nga wax ma fan lañ ko leerale wax ji gisuma ko ci téere bi ñaareel bi it fan lañ ko leerale loolu laa chaque ni tuuma ju rëy la joo xam ne sama waa ji teg na ko ci kaw al imaam al Haythami loolu benn la ñaareel mu ne boo demee ci xilyatul awliyaa leeral lañ ko fa loolu it dara wéru ci moom it kadalik mooy li ma ko waxoon nee naa ko yow vidéo bi li nga ci waxta demeewut noona maanaam li nga ci waxta da ngaa dem ci ginnaaw la ca ginnaaw dëgg nga daa koy jël indi ko daal di jël la nga xam ne da nga ko dëgg daa koy tegee boor noonu laa ko mën a waxee daa bëri daal nga ni boo demee ci xilyatul awliyaa leeral nañ ko fa loolu wérut dangaa waroon wax boo demee ci xilyatul awliyaa rot na fa waaye bul wax leeral nañ ko fa xilyatul awliyaa amul benn feram fàcce bu ci Abi Nuaym def xadis bi maanaam wax al imam Shafii bi ko Abi Nuaym Asbahaani rotalee ci xilyatul awliyaa wa tabaqaatul asfiyaa amul benn feram fàcce bu mu ci def boo demee ci xilyatul awliyaa ci volume 9 page 113 Abi Nuaym al-Asbahaani rahmatullahi alayhi rotal na fa xadis wax al imam Shafii waaye amul dara lu mu ci leeral maanaam la muy tuddee leeral moom te noonu ko gisee moom amul ci boo demee ci xilyatul awliyaa volume 9 page 113 ci tabu bi ma yor bi mu tarjumal al imaamu Shafii rahmatullahi alayhi
ci tarjumal 415 naam 415 lay tollool bi mu ko tarjumal ca la taxaw sanad bi ca la wax ni xaddathana Abu Bakr al-Ajurri xaddathana Abdullah ibn Muhammad al-Atshi xaddathana Ibrahim ibn Junayd xaddathana Harmalah ibn Yahya qaala sami'tu Muhammad ibn Idris al-Shafi'i yaqul al-bid'atu bid'atani bid'atun mahmuda wa bid'atun madhmuma fama wafaqa as-sunnah fahuwa mahmud wa ma khalafa as-sunnah fahuwa madhmum واحتج بقول عمر بن الخطاب في قيام رمضان نعمة البدعة هي في لا يم lan la ci tegaat moom Abi Nuaym beneen sanad loo xam ne ci di jeneen wax la jëmaat ji Shaafi'i doon firi wax ji suñu borom bi tabaraka wa taala wax ne huwa alladi yabda'u al-xalqa thumma yu'iiduhu kon pourquoi nga naan al-imam waxi Shaafi'i ji boo demee ci xilil aw leer nañ ko fa te leeru nañ ko fa dafa rob Majma'u Zawaa'id bi nga wax ne leer nañ ko fa dafa nekkul sax aslan dama ko faa gisul ma boo ko gisee nga wax ma ko wax ma waxi imam Shaafi'i ji fan la nekk ci Majma'u Zawaa'id xilitul awliyaa bi nga wax ne leeral nañ ko fa amul benn leeral bu ci Abi Nuaym def da ko wartal rek bàyyi ko noonu te wax ji mooy wax ji Shaafi'i waxoon ne bidaa ci diine ñaari bidaa la dafa am bidaa boo xam ne dañ koo gërëm dañ ko sariya di koo bëgg a gërëm ko sant ko am bidaa boo xam ne sariya di ko ŋàññi bépp bidaa boo xam ne nit ki da ko sos mu dëppook sunna rek sariya bëgg na ko bépp bidaa boo xam ne nit ki da ko sos mu wuuteeg sunna rek sariya ŋàññi na ko ma dal tegtaloo ci waxi Umar bin Xattaab kon yow ban leeral ngay wax fii waxi al-imam Shaafi'i ji da ngeen ko nanguwut waaye waxi Shaafi'i ji qaasimatu zahirin alaykum daa fëq seen maanaam daa rëq seen digg waaw muhaawala bi ci Ibnu Rajab rahmatullah def ci Jaami' al-Ulum wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawaami' al-Kalim muhaawala boo xam ne borom xam ahlu sunna yi lépp wuñ ci moom ñu ñëwaat ci ginnaaw naam donte sax man am nañu wax ne sax xilaafam moom ak xilaafu ahlu sunna mooy lafzi la waaye yéen moom bokkoo leen ci moom yéen moom ndax waxi Umar ji moom amoo leen ci benn part ndax da ngeen ci tanaqud waxi Umar ji jëmmam yéen da ngeen a ñëw daan ne lépp loo li Ibnu Rajab wax ne lépp loo gis ci salafu saalih ñuy rafetlu bidaa rek bidaa lughawiyya la yéen ngeen ñëw ne kon ni'matu bidaati haadihi bidaa lughawiyya la Ibnu Uthaymin ñëw ne leen yéen rahmatullahi alayhi Muhammad Salim Uthaymin ci téeram bi tudd sharh al-arba'in bi sharh al-arba'in an-nawawiyya bi sharh hadith dafa wax ni ñii wax ni waxi Umar ji bidaa lughawiyya la ñoom dañoo juum nan la Umar di jàngal diine di naan di jëfandikoo loo xam ne maanaam maana sens lughawiyya lañ koy jox nee na bidaa nisbiyya la kon yéen da ngeen tanaaxut jubawoo leen ñenn ci yéen sax nee nañ bidaa majaaziyya la am ñu ne bidaa lughawiyya am ñu ne bidaa nisbiyya la kan moo jox dëgg kon li ma ci ñor rek may wax gi nga wax ne ma ngi ci téere sàngam dem tudd ay téere mel ni téere yi nga xam da nga cee xam dara te la ngay wax xaaju te nekk ci téere loolu bokk na ci li nga xam ne mooy tombe kon loolu yu toon foofu mooy ne la nga wax newul ci Majma'u Zawaa'id la nga wax ne dañ koo leeral ci Hilyatul Awliyaa amul dara lu ñu fa leeral maanaam Abi Nuaym da ko waratal rek bàyyi doona ni ko Bayhaqi rotalee kadalik ci al-Madxal ak ci wala boog ci Manaaqibu Shaafi'i Ibnu Taymiyya wér sanad bi ci Dar'u Ta'aarud al-Aqli wan-Naql wala Muwaafaqatu al-Manquul lil-Ma'quul ma ngoog ñaareel beneen bi ci deuxième partie bi ba tey mooy ñaareelu wax ji nga xam ne xëy na wax nga ko te da ngaa fekk lay dëgg nga daa koy tege à côté dem di la ca ginnaaw dëgg indi ko daal di jël lay dëgg tegoo ko ab boor maanaam noonu laa ko mën a waxe nga ni man ak yow dañ doon munazara dama tuumaale al imam al Qurtubi ci laa yay al yawma akmaltu lakum diinakum ba ma tuumaale al imam al Qurtubi nga laaj ma ko ba sonni indi ma lan la firi laay ji ba sonni indi ma la ko loolu laa shakka ni wax dëgg yàlla maanaam fa in kunta la tadri fa tilka musibatun wa in kunta tadri fa al musibatu a'dam maanaam li ma jublu ci loolu mooy bu fekkee lii nga def xam nga ko bu fekkee da nga koo xamul musiba la waaye boo ko xamee pare nga jubloo wax la ca ginnaaw la wér loolu beneen musiba la li ci njëkk mooy nekkutoon al imam al Qurtubi al imam al Tabari la njaxas googu mooy njaxas gi njëkk maanaam dangaa jaxas diggante al imam al Tabari ak al imam al Qurtubi laaya ji ca munaqasha boobu doon te ña ko teye woon ñëpp xam nañ ne laaya ji lañ ci kama ca wax al imam al Tabari la Abu Jaafar Muhammad ibn Jarir Tabari rahmatullahi alayhi kooka la loolu mooy la njëkk ñaareel bi al imam Tabari la ma la waxoon mooy la mu wax ci laaya ji ne laaya ji tekkul mukk ne diina ji mat na bi maanaa jaam yàlla yeeg farta yeeg sunna yeeg ate lépp mat na ba kenn du sot dara ci ginnaaw bi laaya ji tekkiwul loola boo demee ci tafsirul ibnu Jarir al imam ibnu Jarir Tabari rahmatullahi alayhi boo ca demee ci bi fir laaya ji ci page 5506 bu dee tabu bi nga xam ne dañoo boole mujalladaat yépp daa wax ne wa awla al aqwali fi dalika bissawaabi an yuqaala inna allaha azza wa jalla axbara nabiyahu sallallahu alayhi wa sallam wal muminina bihi annahu akmala lahum
يوم أنزل هذه الآية على نبيه دينهم بإفرادهم بالبلد الحرام وإجلائه عنه المشركين حتى حجه المسلمون دونهم لا يخالطهم مشرك نيلكو الإمام ابن جرير فيري mooy laay ji tekku ne diine ji mat na waaye suñu borom azza wa jalla may gi may ndam comme ni ma ko feram fàccee ci su émission bi ñu doon def ci bunt bi bu yàggul Tabari teg ci ne wala yadfa'u dhu ilmin anna al-wahya lam yanqati' an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila an qubida bal kana al-wahyu qabla wafatihi akthara ma kan tatabu'an képp ko am xam-xam xam nga ni wax yi musta dañ di wàcc yonent bi alayhi salaam bal yonent bi alayhi salaam avant mi faatale wax yi gën a taqarnaasi moo tax Tabari ca mujj ga daa wax ne ña ko tekkee ni ala xilaafi alwajhi alladi taawalahu man taawalahu annahu uniya bihi kamal alibadat kon li ci njëkk mooy fii da ngaa def dangaa njar ñaari njar lu njëkk li moo di da ngaa wax ne alimamu Tabari la da nga alimamu Qurtubi benn du alimamu Qurtubi ànd nga alimamu Qurtubi wax na lii Tabari wax na moom Qurtubi wax na ko waaye ngoon googu du alimamu Qurtubi Tabari la woon loolu bokk na ci njumte yi xaw ma rek fii nga ko xaw maa dégg nga naan ma xaw ma jubbanti waat naa ko xaw ma waaw loolu de baax na ci ni nga jubbantee boobu nag na nga jubbante ci des yëpp kon loolu leer na ñaareel bi la ma waxoon ne Tabari loolu la wax bis boobu indil naa la ko ba yow nga daxa d'accord ni man d'accord naa nangu naa nga xëy daal di subhaanal hayyul qayyum maanaam suñu borom azza wa jalla yàlla nañu yàlla mosal ci seytaane daal ala kulli ak ci bànneex yàlla nañu suñu borom muccal ci bànneex ndax booba nangu woon nga ba d'accord reconnaître ne yow da ngaa juum waaye di asaf beneen bi mooy boo demee ci al-imam al-Qurtubi rahmatullahi alayhi moom it kadalika laa ji ni ko Tabari firee ñu Tabari donc comme ni ma ko waxee woon noonu la ko Ibnu Qutayba firee noonu la ko Sha'bi firee noonu la ko Sa'id ibn Jubayr firee ci li Tabari toxal ci moom Ibnu Jawzi benn ihtimal boobu la ko jox juróomi ihtimal yim tànn noonu la ko Baydawi firee noonu la ko Xaafid ibn Hajar askan leen mbooloo ci borom xam ci Fathul Baari noonu la ko ñeneen Badruddin al-Ayni firee noonu la ko Zamakhshari firee ci al-Kashaf la ko Badruddin toxale ci moom ci Umdatul Qaari li may wax ne tudd maanaam lu caagi ne tur téere lay tudd nii rek tudd ay téere maanaam lenn lu ci nekk boo ne ma fan la ko wax mën naa la wax page bi wala ak jukki bi xëy na kiiwut maa laa bëgg a xamal ne la ma la waxoon ca munaqash ba noonu la demee ba tey jii nam fa demee woon noonu la demee waat ba ca des mooy ca yi nga xam ne xëy na ajuwul ci tomb xam-xam mooy nga wax ne man dama wax ne Haythami daa wéeral sanad bi te indiwuma ko waaw loolu tamit bokk na ci njar yi nga xam ne njar la daal xam naa benn da nga koo fàtte amaana itte yi loolu am njar mu seddu guy la ndax bis boobu indil naa la ko Haythami boo demee ci volume 10 page 131 jàpp 132 nee na la wa rijaatuhu thiqatun lafz ibn Abbas rijaal yi ci nekk ñëpp ay thiqaat lañ loolu moo tax Xaafid ibn Hajar wéeral sanad ba ne isnaaduhu hasan loolu bokk na ci njar yi nga xam ne xëy na jàpp naa ne waree su ko woon njaree noonu yi tey bokk na ci li nga wax nga ni al-imam Shafii dama ko ba leen tuumaal ci bidaa ba rafet te induma seen wax sëñ bi subhanallah xoolaatal li ngay wax bu baax a baax al-imam Shafii ak al-imam Nawawi seen wax ci buntu bidaa bu rafet daa tasaaroo ba maanaam ku xamul dara sax dina xam ne Shafii wax al-imam Nawawi wax dafay Shafii ji daa siiw ba nga ma ko laaj laa ne la xam ne lii min ci Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya bi Abi Nu'aym Bayhaqi ratal na ko ci Manaqib Shafii Ibnu Taymiya wéral na sanad bi moo tax borom xam ba di ko toxalaat waxi Nawawi mi ngi ci al-Minhaj Nawawi moom daa nekk moo ji raw gàddu ci buntu boobu rahmatullahi alayhi loolu yaakaar naa ba ca des mooy nga wax ne mënoon naa laa tontu ci WhatsApp pourquoi ma lay tontu ci WhatsApp yow nga ñëw ci penc mi wax aw yombe kay wax dëgg da nga juum ci penc mi kay war na laa gàggadi ci penc mi nan nga ñëw ba ci penc mi nga gàcc fi ñu juum te du rëy loo xam ne amaana bokk wóoruma sax waaye amaana am nay benn yoo xam ne mën na ko génn juum la kon kay suñu lay gàggadi normal dañ la war a gàggadi ci penc mi ndax amaana ay benn mën nañ laa dégg daal di xaw daal ci jëlee ak juum te bu ko defee nag suñu ma digloo buñ daggantee bu fekkee d'accord nga di ci lii juum te bu ko defee ñu mën a dellu ginnaaw waaye yow nga ñëw ci penc mi di wala nga bëgg ma suturaal la déedéet mbir mi amul suturaal maanaam lii def da ngaa war a xam ne ak jaamu yàlla lu ñuy sàkkoo tiyaaba la di ci xaar ak payuk suñu borom bi azza wa jal ndax lépp day dugg ci li ñu tuddee an nasihatu diinillahi azza wa jal kon jëru ngaa ma waru ngaa ñëw WhatsApp leeral ma ko déedéet yaa ñëw ci penc bi gàcc ko nga naan ñëw WhatsApp déedéet loolu Bachir nañ ko xoolaat waaye la ci des mooy li ma ci gën a xorom mooy nga ne jëmmi Xaadim Njaay ji lay waxtaane yow ma woole ci xam-xam nga ne waxtaane sama jëmm ji di nga am loo wax de ndax jëmm ji dafa maanaam jëmm ji daa sikk lool te bëri ayib waaye foofu li tax ma noté ko mooy buñ la woowee ci buntu xam-xam da ngay ñëw ci xam-xam wax ci lubbul mawduu
nekk mawduiya daal di doxee mawduiya te bañ a doxee al munaqashatu dhatiya muy débat boo xam ne day jëm ci jëmm. ndax dégg naa la ci 4 minutes ferme ci vidéo bi sa 4 minutes ferme xam nga man mbir mu nekk dama ci bëgg a joxe référence. vidéo bi lii tolloog 4 minutes ferme dama xool ko yaa ngi ci tudd ni jëm bu ko defee nag jëmmi Khadim Ndiaye lañ bëgg waxtaane ay mbiram. waaw yow ma wax te mu xam-xam nga ngay waxtaan sama jëmm ji doo ñëw nga wax ci sujet bi rek. kon loolu yaakaar naa leer na kon loolu nga wax ne loolu nga askanale imaamu Shafii jël Shafii dugal ko ci lii loolu moo desoon ci deuxième partie bi ak li nga wax ci vidéo bi ak la nga wax ci mbirum weer bi yëpp ak la nga delloo ginnaaw bokkoon ci li gën a xorom nga naan Sénégal topp na alimam Malik loolu xam nga ni ñu am njar fi gënu koo sedd Sénégal topp ñu alimam Malik te yow madhab Malik dara ba dara jee xamoo ko ci madhab Malik téere yi gën a ndaw ci madhab Malik sax jàngoo ko man daal man sëñ bi man daal wallahi lii fiika yaa laylu ahaatun uraddiduha awwaahu law ajdat almahduna awwaah an attajahta ila alislami fi baladin wajadta ka tayri maqsuusan janaha moom ay tut tànk yu ndaw soo la ci jàng sama classe gii dëgër fit mel ni ko madhab Malik yow bi ngi tënku yow dara yow bu ñu la laajoon lan mooy ummahatul malikiya lan la leemaan doo ko xam man jàpp ma ne am na benn téere boo xam ne jàng ci madhab Malik ba pare di naan diw topp na Malik yow topp na Malik kon yaakaar naa fii la ñuy jeexalee vidéo bi incha allah foofu la ñuy daanale deuxième partie bi moom la ñuy daanale lañ bëggoon tontu ci vidéo boobu di ñaan suñu borom mu defal ñu ak sellal wa hada al qadru kifaya sallallahu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira